jëru man nag bu man li ngay def nii jënkër lu ma li ngay def nii kii wu ma ko sax fan nga dëkk laa la ama ça va liggéey bi nga def mu dem ci géej gi nga jàpp bi ça va mu ko noonu ba kii kay bàyyi ko tuuti ma yow yaa amul loo jóg lu ma dem bàyyi kii ma dimbalee kii waa kan ma ko tegaloon bi taaw yow la loo bëggoon mu def oui daa bëggoon mu gëm la moo tax nga tegal ko bi taaw dem na ba gëm ma sax waaw waaye dafa génn sama dafa gëmatuma gëmatu la gëmatuma léegi yow la gëm man la gëm yow koo gëm yow yow la gëm ay yàlla lu muy tudd yàlla dafa bari léegi yow laa koo gëm yow bëgguloo ma tudd yàlla ah yàlla dina wax yàlla rek laa tudd ay koo tudd yàlla koo tudd koo tudd yàlla koy tudd koo tudd yàlla koy tudd dama gëm man yow ndax mu la war a gëm yow yaay kan yaay kan li ma ñëw ma génn si yaramam bi damaa sonn léegi yaay kan ba mu lay gëm laa bëgg a xam nag tey ba àdduna yi tukki dootoo duggati kii nii damay dem fooy dem may dem ba bàyyi ko fan nga dëkk kii gëmatuma may dem si ndox mi kii gëmatuma maa sonn di tudda yàlla rek fu toog mu ngi tudda yàlla ku tuddul yàlla koy tudd ku tuddul yàlla koy tudd wuyu ma fii ku tuddul yàlla koy tudd dama bëggoon mu def ma si xelam bi moom yow yaa soofu yow lu la may def xelam te yàlla bindu ko ko nekk ni damaa sonn